dama ni damay jël samay responsabilité xam naa ne dog bi may joxe dog bu am doole la xajul ci waa adduna ñuy xeex l'islam waxumaa nag benn ministère bu Sénégal gu ndaw gii seen 15 milliards ya ñu génnee sa takunu hasratan alayhim dama ne ñetti tabadi daal laa leen di yalwaan yéen mbokku taalibe yi ñetti alam tara bila basmala ñu jàngandoor ko nga jàng ko ñu ànd ak yow njàng mi jëru lay doon waa malaul aala ñu ngi ñuy dégg muy brigade muy ministère muy koo mënti doon ku laalati ab taalibe yàlla na nekk musiba muy këpp sa kaw ak ñala yabal lii lay ñaan ñu àndandoo jàng ko fii Birane bismillah onze billah taha jiital jàng bi bismillah تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول اللهم ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول allahumma ñoo ngi ni di say jaam amuñu jaasi amuñu ay million am nañu allahumma yow mi nga xam ni yaa jëloon ay doj ñu alak abraha nga alak ñaari loxoy abu lahab ñoo ngi lay ñaan bépp takk der bu gàddooti ab liif wala lu mënti doon ngàddaay bu mënti doon mook alkaandeek tabbat yadaa yàlla nga leen dugal ci biir alkaandeek tabbat yadaa yàlla nga leen dugal ci biir alkaandeek tabbat yadaa allahuma ñoo ngi wax la sab yonentu waxoon boo alagee mbooloo sii
amatul ku lay jaamu waaye mbooloo sii di ndonga yii di wër di tàllal loxo julit yi ñu di ci teg ñu dund pour jàng boo seetaanee étape Sénégal ak ña ñu àndal ñu alag leen daara dootul tàkk fii ci Sénégal alkaandi gu rëy danañu dal أغثنا يا غياث المستغيثين أغثنا اللهم أغثنا اللهم كل من قام إلى هدم تلاوة القرآن في هذا البلد السنغال اللهم فدمر عليه اللهم فأهلكه اللهم أهلكه سبع جوف نيو خباي وكل من